c'est pas que gëmuma ko woon mais bi ma ko dundee laa gën a xam ne am na. toog sama bureau je reçois d'un appel benn numéro Tigo moo ma woo le gars quand il m'a appelé automatiquement dafa jaar sama tur madame Diou ma ne ko oui. automatiquement ma dégg opérateur bi ne ki ngay woo mi ngi jokkoo keneen ne quittez pas comme xaw ma numéro bi ma daal di observer un moment d'arrêt bi ma observer moment d'arrêt bi automatiquement ma daal di xaar bi xaw a yàgg quelques secondes ma daal di couper ndax j'étais dans le travail maa ngi liggéey. bi ma raccroché le gars a encore appelé bi mu woote waatee mu ne ma madame Diou encore ma ne ko oui mu ne ma ñu da opérateur bi jëlaat ne quittez pas ki ngay woo mi ngi jokkoo keneen bi mu defee 2 fois pour man y a quelqu'un qui veut dans le cadre du travail m'appeler et qui ne parvient pas ma daal ko yónnee un SMS en lui disant que si vous ne pouvez pas m'appeler envoyez-moi un texto yónneewuma texto mu woote waat 2-3 fois mu def la même chose la 3e fois mu ne ma madame Diou ma ne ko oui j'espère que nous vous dérangeons pas ma ne ko effectivement vous me dérangez parce que je travaille et depuis tout à l'heure vous m'appelez et vous ne me dites rien daal di raccrocher ba pare daal di bloquer nag j'ai continué naturellement mon travail ndekete moment boobu ils ont fait un appel à 3 ak sama waa kër si sama fixe nag encore te xaw ma fu ñu jëlee sama fixe lu man Sonatel laa kon abonné ma léegi bi ñu jotee sama waa kër noonu sama waa kër nee nañ mën nañu dégg ma naan leen xool leen ci sama sac à main yi enveloppe bu xaalis ngeen génne ko parce que dama fàtte fay fak leen di woowaat ngeen wax leen numéro bi ngeen ma koy yónnee xale yi wër ba sonn ñu rappelé waat leen tut maay wax nee nañ maay wax de te boobu yëguma ñu ne xale yi gisu leen ko ñu ne déedéet ñu ne xale yi man nee nañ man maay wax dajji leen armoire bi ngeen seet ko ci biir armoire bi kon enveloppe bu xaalis ba xale yi dajjeeti uti ku dajji sama armoire ñu dajji ko wër jaaxase sama bagage yëpp gisuñu ko ñu rappelé waat leen toujours nee nañ man la ñu dégg soi-disant may wax ñu ne leen gisu leen ko ñu ne déedéet mu ne nee na ma ne leen dem leen kon ci boutiquier bi jox leen bi ñu demee heureusement pour moi sax boutiquier bi ne leen dama doon doog a joxe sama versement nii am ne leen maman awma dama léegi nee na ma ne leen ko lu mu yor sama doom bi nag commencé ñaaw njort daal ne ko nekk maman ne leen maman nañu woo après ñu raccroché il était 13h30 te man comme d'habitude à 13h30 j'appelle à la maison pour xool xale yi ndax añ nañoo yeewu nañu tout se passe bien à la maison naturellement quand j'ai appelé sur le fixe man toujours si fixe bi laay woote ndax xale yi dañuy sànni seen téléphone le fixe était occupé ma woo sama benn doom bi ci téléphone am mu décroché ma ne ko yéen tout le temps da ngeen di décroché fixe bi di ko bàyyi noonu raccroché leen ko maa ngi leen di bëgg a jot suba tey mënuma leen jot ma dégg keneen ki naan ko bu ko raccroché waa Sonatel nee nañ bu ñu ko raccroché ma ni ko mais waa Sonatel de quel droit ils vous disent que bu leen ko raccroché alors que man woowuma leen le téléphone n'est pas en dérangement qu'est-ce qu'ils veulent faire sur ça sama doom bu mag bi jël ne maman sànq ba tey yow yaa ngi wax ak ñun téléphone ak kii ma nekk ci la mu ne yow yaa ne nañ seet sa saak yi xaalis nañ dajji sa armoire dajji nañ ko daal di may tegal fay yëpp dem nañ ci boutique bi def nañ lii mais gisuñu maa ngi naroon dem si sama tata diw sama benn tante bu ñu dëkkal pour ma yónnee leen ko daal di may jox numéro yi ñu leen jox yëpp ma ni leen il n'en est absolument rien ça ne s'est passé comme ça aujourd'hui man yàllaa si def sutura parce que fi ñu seet yëpp bu ñu fa gisoon xaalis dinañ jël sama xaalis mieux encore su doon bijou lañ ko ay bijoux en or lañ leen laaj dajji nañ sama armoire te sama boîte à bijoux yu may takk tous les jours mi ngi ma tegoon foofu naroon nañ ko gis jox leen ko yàlla moo ci def sutura man nag waxu arnaqueur yi waxaguma ko monsieur man waxu Sonatel laay wax parce que man abonné Sonatel laa c'est Sonatel aujourd'hui qui a toutes mes données personnelles ñoom contrat bi ma signé ak ñoom ils ont l'obligation aujourd'hui de sécuriser mes données personnelles chose qu'ils ne ont pas faite Sonatel nous tous nous savons qu'ils travaillent avec des prestataires yooyu la ñuy jox suñu ay données ñuy ñëw suñu kër di ñu installer suñu téléphone wala di intervenir ci ñun prestataires yooyu aujourd'hui ñun xamuñu leen suñu yoon nekkuñ ci ñoom parce que Sonatel la ñu xam ñoom Sonatel ñoo war a def de telle sorte que dañuy sécuriser ñoom suñuy données personnelles ba n'importe qui bañ ci am accès arnaqueurs yi dëgg la dañ leen war a jàpp mais tey Sonatel bu defoon li mu war a def sécuriser suñuy données ñun abonnés yi kon arnaqueurs yi du ñu am yoon ba jël voie bi ñuy jël parce que ça c'est récurrent je ne vous cache pas nag parce que man ci dëkk bi laa dëkk je connais mes droits je suis partie au niveau de la brigade de cybercriminalité j'ai porté plainte contre X et j'ai porté plainte contre la Sonatel parce que man xawmuma prestataire sama yoon nekk Sonatel moo jël samay données kon moo ma waroon protéger léegi nag man je vous ai saisi parce que comme yéen vous êtes des porteurs de voix tout le monde moralement
et qu'aujourd'hui si je ne le dis pas demain keneen ku mu dal ba ñu jël ci doomam parce que l'affaire est grave on parle d'argent et de bijoux wala leneen loolu amul importance parce que nit ki moo koy liggéey mais suy nee woon sama doom nag bu jëloon sama doom yóbbu ko muy ku mag ki di comme ku ndaw ki parce que ni ñu rétablir la confiance entre sama doom yi ak ñoom parce que ñoom feeñuñu ci sama voix la ñu jël xaw ma dañ ko déformé xaw ma nu mu ci mënti demee loolu mënoon nañ jël sax nit ki ak i noppam ni ko demal dugg ci oto sàngam loolu yëpp mënoon na nekk aujourd'hui que ngeen dimbali ñu jàppale ñu ci il faut que ça cesse dëkk bi neexatul mais c'était juste benn citoyenne bu ñu bëggoon arnaquer je me suis sentie je suis sax lésée moralement te bëgguma li ma dal mu dal keneen ak keneen ak keneen parce que l'affaire est grave il faut qu'il protège nos données man joxuma ma sàmba ma paate sama numéro fixe sama yaay sama papa sax xamuñu ko parce que soxlañu ko sama téléphone sama portable laay waxanteeg ñoom mes sœurs pareil sama doom yi sax tey boo leen laajoon le numéro ils ne les connaissent pas man ni personnellement fixe maison sax laa enregistré donc ku woote ci sama fixe ak wax sama tur ak sama sant madame diw te noonu laa tudd ñooñu fu ñu jëlee samay information fu du ci Sonatel sama numéro portable man abonné Orange laa fu ñu jëlee sama numéro mënuñu tâtonner bu ñu wax le tâtonnement loolu c'est trop facile nit mënul tâtonner ba am sama numéro portable mu juste